xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ngoné Saliou Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ancien président de la république bii di président Macky Sall amul ku ko gën a daal di bon dafa bon ba askan gu mu bàyyi ko kenn baaxu fa. si li ni mel ginnaaw bokk ci Maham Ka porté plainte ba li ni mel war a daal di sabab tey à partir de 10 heures mu daal di janook enquêteurs yu daal di nekk ci biir cybercriminalité kii di Ngoné Saliou Diop yëkkati na ay kàddu ginnaaw ba mu agsee ci buntu cybercriminalité daal di koy jëmale si li ni mel kii di Ngoné Saliou Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne comme ni mu ko waxee woon ci vidéo ba mu daan jéggalu moom mooy que ne dafa juumoon ginnaaw ba mu daan yëkkati kàddu yooyee nee nag moom citoyen sénégalaise la lambda boo xam ne bu ko yoonu réewu Sénégal soxlaa ne day ñëw daal di koy uyu nee nag amul lu muy tiit amul lu muy ragal ndax ne kàddu yi mu doon yëkkati si ki mu ko doon jëmee spécifiquement du kenn ku dut ancien président de la république bii di président Macky Sall te ne li mu daan wax si moom da koo daal di gëm nee nag bu fekkee ne benn communauté bu spécifique dañoo sentir visé par kàddu yooyee mu daal di yëkkati ne ñooñee moom munut leen lu daal di leen di jégalu waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci ancien président de la république bii di président Macky Sall ne rëccuwu ci dara donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ngoné Saliou Diop si lu yàggul dara dinañ daal di xam ndax dañ koy placer en garde à vue comme niñ ko amalee jëmale ko ci jëmm kii di Lamine Daaru ak kii di Boy Dakar te ñu ay influenceurs yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef wala ndax kookee dañ koy libérer purement et simplement mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.